Mbàkke moo xëy bis nekk ca Touba Belal lu baatine loo xam ne diggam ak boromam la diggam ak Sëriñ Touba la du waxi rajo waaye lu ko Sëriñ Touba sant la ci dëkk bi mooy tere yi nga xam ne doon na ko tere ci dëkk bi moo waxal boppam ba ndigal la accès ci moom xaaju guddi la fa jógee ñëw Touba fas yéene fajar du jot te li ko Sëriñ Touba digal def ko mooy tere yi mu fi tere woon tere yi nag xam ngeen ne dañoo nekk ci réew moo xam ne nekkut dawla islamiya li ñuy wax dawla almaniya la waaye Sëriñ Touba suñu borom may na ko loo xam ne mayu ko kenn ndax nekk ci dawla almaniya ba noppi sëb dëkk li islam di bañ ñu ko fay tere loolu xam ngeen ne ci li ko suñu borom jagle na Cheikh Abdoul Ahad ci dogom ànd ko njabootu Sëriñ Touba gépp ñu ànd signé yi nga xam ne bëggatuñ ko gis ci dëkk bi muy dox nag ñu furutuwaat ginnaaw bi yëpp ku ci accès teg ci sa bakkan ngir lefi Sëriñ Touba bëgg ci dëkk bi ñu sàmmonte wóor ji kon ñoom waa daayira Safinatoul Aman ñuy def loola kon nañ xam ne ñoom li ñu def bi Serigne Saliou Mbacke dikkee jox leen tur ñu woy liggéey bi ginnaaw bi ñu furutuwaat ñëpp woy liggéey ba bàgg ci ak Cheikh Mouhamadou Mountakha xam ngeen ne seen CSB nit ñi fa ne ay réeroo amoon fii loolu rek moo ko adduna ñu ànd ndax lépp ci biir njaboot gi la waaye damay wax rek la xew ci biir njaboot gi nañ bàyyi njaboot li jëndi ko seen bopp ndax du leen génn ndax loolu moo ko adduna ñu ànd si biir kër bopp sax faaw loolu dafay am waaye nag loolu du yàq dara ci liggéey bi te ñoom seenu njàmbaar ak seen posture ak seen taxawaay ñëpp gis nañ ko ci dëkk bi ndax yi fi sëriñ bi bëggut te xam ngeen ne loolu gendarmerie ak police ñoom loolu du seen itte ñoom li seen itte mooy li état bi santaane ak li mu tere waaye lii moom li lislaam tere ñoo ko mën a saafara suñu bopp boo demee Màkka li ñuy tudde al amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar daanaka mooy Safinatoul Aman kon ñoom itam ñu leen di santaat di leen gërëmaat di leen soññaat itam seen taxawaay boobu nga xam ne ndigalul waa kër Sëriñ Tuubaa yi doon ba mu agsi ci nëgë ni xam ne ni ña ngi cay góorgóorlu waaye ne ci ñëpp ànd ak tasaamu xam ne loolu ñoo ànd waaye ñoom itam ñu xam ne suñ borom moom afa anta tukrihu naas xataa yakuunu mu'miniin looy digle moom da nga cee ne rek waaye nag nit ñoom kenn mu leen forcé ci ne faaw nga def lii Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ca yooyu jamono dafa am ko ñëw ne ko sëriñ bi na nga xam ne li nga digle nit ñaa ngi làqatu di ko def li nga tere ci dëkk bi sëriñ bi ne ko man de digle tere rek ma ci war ndax lii ma digle kat tere ko du sama digali bopp du sama tere bopp damaa fekk yàlla suñ borom bind lépp digle ko rasulullahi ñëw feddli ko Sëriñ Tuubaa ñëw yeesalaat ko man Abdoul Ahad bu ma ko teree ndegam yàlla tere na ko bàyyiwuñ ko rasulullahi digle ko te bàyyiwuñ ko Sëriñ Tuubaa ñëw yeesalaat ko bàyyiwuñ ko man Abdoul Ahad ma digle ko nit ñi làqat du ko def loolu doy na ma ci sëkk kon loolu itam nañ bàyyi xel loolu te am na kilifa gumbo xoon ne ko xaadala waraa bil adabi noo ko firee mu ne ko xaar woo mën na alwaraa bindee fi bil adabi ci teggin mu ne ko dee xaada woo mën na alwaraa bindee fi bil adabi ca nañ ma ne kon loola ay jàngale la yoo xam ne itam ñëpp ci war a roy waaye ñoom itam ñu leen ñaaral xale ko rek ci war mooy dëkk bi Sëriñ Tuubaa dafa wax ne wajharu dëban maskana tibaa'i li sunnatin la maskana ibtidaai wa manfaan li kulli haadin muslimi wa madfaan an kulli aadin mujrimi waxaadin ne wa xujjatan foofu itam lu war dañuy wax wa xajjatan waaye day mel li gën a mel mooy wa xujjatan li man bi doon fil irtidaa mooy ki nga xam ne bëgg naa dem Makka te amul kàttan mën faa dem ndax walillahi ala naas hajjul bayt man istaa li ci teg man istaa joo mooy man bi doon fil irtidaa ndax xajjatu sax arab da ko du jëfandikoo lu bari yaakaar naa xujjatu lañ ma tax xujjatan li man bi doon fin xujjatu bu jàggatee day mën naa nekk xujjatan li man bi doon fin irtidaa aw xujjatan ala muxaalifin bu fekkee xujjatan ala muxaalifin ci arab li ñu fi mooy aw lay kon wa xujjatan li man bi doon fin irtidaa wa xujjatan ala muxaalifin xadaa
ak wóote nag am na ci ndax ñii dañuy wax li ñii di wax li waaye lu ci mën a am rek nañ xam ne Touba Serigne Touba da ko sancoon wax ne moo koy sanc yaa rek tax ma sanc ko mooy daw nit ñi ak daw li nekk ci loxo nit ñi waxoon ne itam dëkk bi ku fi dëkk ku ne sa puju neexu néegum ñax mooy nekk sa seeres ëllëg kërug ëllëg bu àjjana mooy nekk sa seeres kër bu ëllëgee ci àjjana bi sëñ bi waxee loolu di wax ne ku fi sam xel indiwu saw xel indi la fi moo tax ñëpp buur rek gàddaay ñëw ci dëkk bi waaye bi ñu dikkee ci dëkk bi itam ñëpp dañoo gàddaay waaye ñi ñëw ñëpp dañ ci indaale ak seen i aada loolu nag indi na jafe-jafe bu rëy ci dëkk bi ndax ku ne aada ja nga yoroon ci sa dëkk moom nga indaale ci dëkk bu ko nekk ci biir dëkk bi te buñ ko gàddaay ñëw ci dëkk bi dangaa war a bàyyiwaale say aada ñëw indaale li fekk fi li fi Sëñ Tuubaa digle loolu nag kon xëy na matal doomu aadama moo ci tàbbi waaye ñun ñëpp nañ gën a bàyyiwaat xel ci war mooy dëkk bi ndax ñu ngi fiy dégg yu bari yoo xam ne neexut kenn te nañ xam ne ku dëkk ci dëkk bi am tawfeex dëkk ak Sëñ Tuubaa la Cheikh Modou Mountakha waxoon war ngaa xam ne waroo mel ne ñi dëkk ci biti waroo solo ña nekk ci biti ni ñu solo dangaa war a fexe ba di doxee loo xam ne korom bu ci dëkk bi jàll te dëkku ci dëkk bi it bu la seen xam ne yow ñu Tuubaa nga dëkk waaye dëkk Tuubaa ba noppi ku la seen nga solu kap wala nga sol col goo xam ne ku la seen dana xam ne yow mii kat yaa nga roy yeneen aada loolu rafetul sagalu Sëñ Tuubaa itam nag te kenn ku yene la Cheikh Modou Moustapha waxoon benn taalibe rek ba mu ko waxee ne ko lu ma lay jàppale ci liggéey Sëñ Tuubaa bi moo ko li nga may jàppale mooy fexe ba defar sa jëmm kon ñun itam li ñu war a sagale Sëñ Tuubaa mooy kenn ku ne fexe ba defar sa jëmm ndax lislaam moom dugg ci biir kër nit di xool nam nekke waaye mbedd mi nag ndax murta jaaxir li ko bàyyir loolu lay bëgg nag mooy ñemeerlu te loolu du suñ ndam du suñ sag du suñ sutura ndax bu ñuy naw Sëñ Tuubaa tax bu ñuy wekk wala ñuy teg fenn jëm Sëñ Tuubaa tax kon nag war nañoo fexe bay nuru ku dëkk ci dëkk bi waaye ñu ngi fi indaale aada yu bari waxoon naa ko fi daaw ñiy yar ay xaj ci biir kër yi loolu xam ngeen ni du aada ju rafet ci dëkk bi gone yu tuuti yi nga xam ne loolu itam maa ngi ci yeesalaat waa commune bi nañ ci gën a def yitte ndax sëñ bi kat bu xasee santaane ñoom ñoo war a am doogu nag te bañ a seetlu neex nit ñi ak lu leen naqari ay nit kenn du leen yilif di leen ragal dangaa war a seet la dëgg nga nekk ca waaye am na loo xam ne day yàq jikko nit ñi gone gu war a toll ci jàng waru gu toll ci liggéey Sëñ Tuubaa daana ko wax gone yi leen di indi ngir sama jëmm kuñ ci indi ci yéen na ngeen leen jàngal te yar leen te toq leen ci liggéey waaye waxuma ngeen dajaleen def leen dakk wala ay surga kon ñu toll ci jàng itam nañ góorgóorlu ci ñëpp dem di jànge ku ci yow su jàngi nañ la tàggat yar la bu boo génnee mën a amal njëriñ société bi waaye gone gu tuuti goo xam ne waru gu toll ci wattu alxuraan sax nga seen ko muy dawalu saret loolu bu màggee ci dëkk bi ak jikko yi muy àndaale yàqu-yàqu bi kenn doo xam fu mu àgg te sëñ bi santaane diglee tere képp lu ma def waaye dugg ci biir kër yi nag kenn ku ne mu wax leen nii nga war a def kon commune bi itam ñoom it nañ xam ne loolu am nañ ci masuliya nañ fexe ba tegaat nit ñi loolu ci yoon sareet yeeg oto yi nañ xool fi ñuy jaar léeg-léeg nga romb ci mbedd moo xam ne yow si jëmbofu da ngay am kersa loolu itam ñun ñëpp ci am responsabilité waaye loolu seen ak wàll la ñu ñoom nañ xoolaat loolu nañ koy sàmmee ak yu bëree bëri yu demee noonu waxoon naa ko fi daaw salle sport yi may dégg man mosuma ci dugg waaye nag la sëñ daa wax ñàkk fekke ku mu tee xam li xew boo saw xam-xam gàtt la ndax ñun ñi itam kenn ku ñëre sëñ bi laa teg ci barab ngir nga du ko saytu ak di ko xool kon war ngaa xam li xew waaye dajale ab saal ay nit ne dañ fee tàggat seen yaram dafa dajale ay góor ak jigéen loolu rafetul wax nañ nag ne bàyyi nañ ko bi ñu ko waxee daaw waaye loolu itam ñu ngi leen ci soññ ndax nit ñi di def boo yëkkati ndigal fa saa su mën nañu bàyyi waaye bu yàggee tuuti ñu delluwaat ca ak yeneen yu dem yu bari loolu mat day bàyyi xel maam ma xoddumat xidma ñoom itam am nañ lu leen metti lool ndax xam ngeen ne jumaa ji mooy liñ gën a fonk ci àdduna Sëriñ Tuubaa fa dëkk te barab bu tedd na fax la xanaa doy ka indaka bil waadil muqaddas nit ñi nag dañ fiy ñëw léegi di ko jàppe ak fowukaay ku agsi di photo ak di génne loolu man yàlla dimbali na ko sax man yooyu duma koy seetaan ndax damaa gis ne sànq ak dund la
solution bi daa wax ne foofu nag mënuñ fa àgg daa wax ne li tax du ma seetaan rajo du ma diglu rajo du ma seetaan télévision mooy min xusni islaamil mar'i tarkuhu maa laa yaanihi waaye loolu luy sànq dund rek la di seetaan loo xam ne aaday jàmbur la loolu tubaab yoo koy def loolu seen culture la te ñoom fii lii ñuy def sax fii àggul ja ndax ñoom dañoo am métier ku xëy yaa ngi ci sa liggéey boo wàccee da nga sonn coono boo xam doo tal loolu waaye guddeeg bëccëg yaa ngi ci appart dugg ci jumaay Tuubaa ji war a siyaare Sëriñ Tuubaa war a am positif war a nammaat sa positif war a xam ki ngay fekk si lu mu doon foo koo xam ne ñoo ko njëkkee xam ku ma sa dugg ci dëkk bi da nga sumb see dal la waaye nga dugg ci jumaa ji amoo benn xemmeemteef lu may fatoo génn ci biti loolu du positif du dara ndax sa bopp képp la nit nag bu lu mu yaakaar caa jëriñu ëllëg waru ko foyee nit du yaakaar du foyee yaakaaram ndax Cheikh Mamadou Fari daa wax wattandiku leen miinal ndax nit lu mu miin yëpp ko te lu mu yëpp xeeb ko te lu mu xeeb dootu jëriñu am na loo xam ku ko indi ci jumaa ji yaakaar ne da nga ci jëriñu benn njëriñ du la ko amal du la indi dara lu may gàllankoor ak fitne ëllëg rek Sëriñ Tuubaa ku fi ñëw war di ñaan lu newoon ci yow ci lu dul noonu mu tàggale ko yow ci dara jàmm war a ñaan texeeg ëllëg war a ñaan defal adduna ak alaaxir te loolu dara lu may photo ak a waxtaan loolu nit ñi war nañoo xoolaat seen bopp te it nit ñi léegi dafa am lu xew ñi ñëwtuñu wax ngir dëgg ngir bañ ko dal seen kaw loolu la jët ragal kunu ma al xaq mahma kallafakum al amru mënoo nekk ci kanamu nit ñi foofu du bañ ko laxas mënoo nekk ci kanamu nit ñi bañ ko laxas ki ne sayyidul xawmi xaadimuhum ki ne ci kanamu nit ñi mooy seen surga luñ bu xëpplu sax dalaa war a sant dalaa war a def cant bu fekkee yaa nekkutoon ci lu baax nga fexe ba loolu dañ ci yow bu fekkee yaa ne ci digg nag waxe nit ñi wóor te jeexite ci yow ndax nit ñi it yoon wi ñëpp dañ ko bokk yaakaar yi ñëpp la ca kon mënu see ñàkk wax ku ci am responsabilité faw nit ñi di la tudd loolu nag jër si jéem bañ kon loolu ñi fàttaliwaat war mooy dëkk bi yu bëree bëri la nag ndax day dem ba image bi sax da ngay romb fenn yow si jëm bopp da ngay rus nga doon nga dara ci dëkk bi sax